الجلي والخفي فكان ذا النظم على بحر الرجز ملتمسا فيه سدادا من عوز لعل فيه للنبيه تبصرة والله نسأل الهدى والمغفرة والعون والتوفيق والإخلاص والتوبة النصوح والخلاص سبحانه يعلم كل ما خفي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى عليهم وعلى إمامهم وأفضلهم سيدي وحبيبي أبي القاسم محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه المهتدين بقي جاكار لونيون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نيوات نينتي جي جتاي غاسو بيغن تام اما كادو دين جي في جي ديزاس تي في tay ji tam ñu indi tomb bu am solo waye ñu invité len gan gu am solo gan gi moy al oustaz al imam mohammed diop al oustaz al imam mohammed diop imam ratibu cité fadiala ci gente ba 2 juma gente ba 2 waye nek na ko xam tam dafa jité ben mbotay bu ñu wax union sans frontière muy mbotay go xamne day jappalanté ci walu social rawatini soxna yi nga xamne buñu tolo digënté ba wara mucc nañu am ay jafé jafé muy mbotay ko am solo mom lañu invité fi tay inshallah pour waxtaan mom ci tombu bu len yitel imam assalamu alaykum wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli ñu ngi len di wax sa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh di nuyu aduna bi yeb rawatina wa senegal ak cité bobu nga tuddu muy cité fadia ak mbollem dekk yi di nuyit wa DZTV diko tambalé ci borom kër gi Elage Diaye ak soxnam ak mbollem technicien yi nga xamné ñu ngi fi di ziar nak suñu équipe bi nga xamné ñom lañ daan andal ci wéru koor gi muy équipe bi yobul ndogu di ziar it ñu daan yobul ndogu di wax né ñu yegul won inshallah nañu xaar ba déwon di ñaanal émission bi di gërëm ñëpp inshallah ki sama chamoy moy sen xari sen soppé sama jarbaat al oustaz Mohamed Lamine Dramé oustaz assalamu alaykum. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Imam ñu lay ziar bu baakha bax di dalal suñu gan gi Imam Mohammed bala ñuy tambali ma jotali ay nuyo ak ziar yo xamne mang ko jele jollof ci sa mbokk yi danaka lama fa gis dal yem na ma ci yaakar jo xamne am nañ ko ci émission bi borom xam xam yek ñep ñu ngi bayyi xel émission bi ak tammi rosso senegal olama uy nek fofu yeb dembu fofu la joge mais ñu ngi yonne sen yobante ak sen ñaan émission bi tek nañ ko fo xamne dal yalla bu yalla ta sen yaakar donc ñu ngi len di ziaré ñom ñep di len wax ne émission bi ñoko mom ñun ñom rek lañ fi nekkal inshallah jeul jeuf xana di fatali mbokk rek ne dañuy moytu rek dugg ci tuddoy tour ba duñ ci mëna genn waye ay kilifa yu bari wax deug yalla dañuy jokk ak ñun di rafetlu émission bi ki ci mujj moy Serigne Dakaro le ministre Ablaye Mokhtar Diop ta barki dem lu ne la daj pour jot ma pour am sama numéro bimu ko joté mu ne émission bi du ko raw di encourager bu baaxa baax kon ñuy de lolo rek al imam Mohammed imam Mohammed jamono ji ñu toll ni tembe mbax dal lu jafé la deug la mbax ga musta yomb waye dafa melni jamono ji la gëna jafé dam ñun dañ jang ci diin ji yonte yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam biko yalla yonne ngir mu jangale mbax da ko xamal ni li taxa bax ba paré wax ko ne nako mel na mel ni ku bax di mel ñi dess ñep na mu ne len xol len ci yonte yalla muhammad deug la sallallahu alaihi wasallam kon yonent bi ñew rek pour jangale bax mais dafa ñew jangale bax mais jangale ko ci jëf ci jëmum est ce que legui nit mën na loolu mën na ñak mën nañu dem ba ñu mëna bax te duñu gis kenn ku bax ku ñu roy est ce que loolu mën na nek loolu fil haqiqa mën ta nek parce que faqidu shay'in la yudhi ndab lu nek buñ koy soti la ca nek rek mo ci genné kon ki amul mbax dafa wara dem ñu tagot ko pour mu bax waye war ta jema dugg ci nan day baxalaté parce que mom baxagul bax nekagul ci mom na lima djublu sa moy est ce que jamono man na ñak ku muy tek beut ngir nuru ko c'est à dire yonent yalla mohammed mom mission jeexna
waye importance su xam technique ku baax pour bana baax xol ci nit pour baax mo taxone yalla ne ko baxal bam baax mu ñu yeen xol len ci mom lool la wax mané est ce mën na ñak est ce mën nañu dem ba jamono ji di mëna baax te duñ am kenn kuñ tek seen bëtt pour ñu doon loolu mën nañu wax né jamono mom pour mu baax faaw ñu am kuñ tek bëtt voilà lool la bëggono pour mëna baax leg nak nak day dem ba leundum ba nga xamni ñi nuru nuru luñu bax te baxuñu day bari bari way go xamni te dañ koy organiser mu andak ay force yo xamni lolu moy leundumal beuti nit ñi lolu moy problème bi mais jamono pour mu bax nit ki pour mu bax il faut ko mu am ko mu tek beut nampé ci mom bax ba mëna bax lolu amna solo kon dal lolu muñ ta ñak ko importe lu am solo la nit ñi di gis ku bax ku ñu mëna roy legi koku ñu wara tek beut ngir melni mom nu muy mel nan la wara mel mom koku ci gattal dafa wara yore jikko yi nga xamne mom la borom bi taggewon sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam dor ñuy wax tegg len beut ci ki parce que borom bi subhanahu wa ta'ala nit def ko yittel nit moko gëna yittel ci yimu bind subhanahu wa ta'ala même bim koy indi aduna boy xol jot waxtan bi mu def ak malaika yi rek mo lay wax ni nit dafa intéresser borom bi parce que moko fi représenter ku toll na yalla nak kikoy représenter daf koy fulal motay ci dess yep daf ko bind pour nit malaika yi beño dañu opposé won hein atajalu fiha man yufsidu fiha wa yusfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun daba bi dal di arrêté ne malaika yi dama bëgg dama bind ku ñuy wax nit momay wutu kaw suuf malaka yi niko waw nak dang fa yobbu ko xamni du fa nek lu dul ay problème ay histoire tourante deret te ñun ñi ci jaamu la rek lañu nek kon est ce que du ñom dañu bëggoon représenter ci borom bi yalla tej jaba bi ni len xamna lu ngeen xamul affaire ba jeex lam ko firnde la moy dafa laaj nit lu nit tontu malaka yi mënu ñu ko tontu ñom ñep ñu dal di tup mu len taral len ko magal len ko ñom ñep ñu dal di koy sujootu taral sujootu magal iblis mi bagnone fa sasa rek lako yalla dal di genn ci xewalam kon gis nga nit ni mu foré ci borom bi indi ñu kaw suuf yi fi am ci ay soppiku du fi am mais bayiwuñu nonu mu tan ay yonent defar len pour ñu roy len yonent yoyu mu tanat ci kenn ku ñu wax sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam defar bo xamni amul kenn ku melni mom mu xol ko ba mu yag mu ne ko way naka la ala khuluqin azim yow ci mbax yaangi ci tollu ci dimension bo xamni dimension bu mag la dimension bu reuy la ba pare ni wax ñu ne nak yeen yonent bi la bëgg ngeen tek ko seen bëtt la khat kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana way pour kan liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakarallaha kaseeran yeen ñi nga xamne yaakar ngeen bëgg ngeen ëlëk ne di ngeen fekk seen borom te yeen ngi jaamu yalla jël leen seen bëtt tek ko ci sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam mu nek sen model mu nek sen royukay comme ni ngi ko waxe sank bi nga xamé ni borom bi defar nako ba nga xamné jikko bu bax bu ne rek mom haza af'al at-tafdhil jikko bu bax bu lal yaronte bi sallallahu alaihi wasallam sayyidina muhammad mo am ba ci gëna kawé ñunu nak jël leen sen bëtt ngeen tek ko ci sang bu teddi bi sallallahu alaihi wasallam fumu tegon tank ngeen jëm fa tek tank jëm gogu ngay jëm ci la yalla dimbalé ba nga jema ba nga xawa nuru sayyidina muhammad parce que kenn munul melni mom waye mën nga ko nuru xam nga doon nit ki ak nuru ko du ben nuru ko moy diko top di jema jëf ay jëfëm bu yagge ñu ne ki kat ci équipe bu diiw la bok ki kat ci parti diiw la bok su ko defi gor gorlu gog ngay gor gorlu lolu moy baxal sa jikko legi nak bu deme mom sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ñu bax ñi nga xamne ño namp ci limu fu bayyi ko ci bokal jamono koku ngay tek beut di ko roy waye jikko yi principe yi du dañ du fi joge kenn munu ko soppi nak leg jamono leundum ak yu bari bari waye li ci bokul bokku ci soko ci jeme dugalit yayi son mais bokku ci parce que borom bi subhanahu wa ta'ala ni ngay natte nit boko ci natte da ngay djum parce que mom ni mu mel la mel nit nak comme yefum dafa limiter buñu la baxalale té bokul ak ni yalla baxalé cioy bari mais bo démé bu ëlëk bu fayu joté da na doy war kon model mënul ñak té ñun kiñu ñu téglo bëtt moy sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam té nak jikko motax ñu téglo ñuko bëtt wayé du lén motax yalla né ko way naka la ala khuluqin azim
jukku bu mag bu kawé mom nga amé motax ñun ñëpp ñu né nañu tek bëtt sayyidna muhammad sallallahu alayhi wasallam loolu am solo kon ko tek bëtt ngir baax munta ñak waye ki ngay tek bëtt pour mu baax na nek borom jukko loolu la diiné jangalé ci yonté al muhammad sallallahu alayhi wasallam muhammad lamine no dégg wax yoy wa loolu mu wax lu wër la imam dam parce que yalla bi mi yoni yonenti su ko nekhone yonenti du ñew day bind ay keuyit rek wacce ko ci suuf ku nek for keuyit gis ndigal wala gis téré dal di jëfé mais dafa yoni ay yonenti limi diglé ak limi téré prophète yoyu pratiqué ko nit ñi tek ci seen bënd daf leen ay nit sauf leen ay nit surtout waaw légui bo xolé bu ñuy définir qudwa dañuy wax né exemple la bo xamné qudwa bi day joxe exemple ci appliquer di jëfé mbolém valeur yi ak jikko yi wa lolu il faut mu am parce que nit ñi duñu mëna avancer muku ci adina loolu dafa am ku nekk seen kanam buñ ko jëmé sax du soti qudwa bi kën day nekk lu bax ku bax wala ku bon mais qudwa mom faaw mu am motax nak ñuy sonné ci ñun diiné diñu digal né nañu fexé am qudwa bu bax nañu am roy kay bu bax nañu am model bu bax model yoyu nak ci histoire yépp yi ci gën moy prophète yi ñom ñoy ñi ci gëna kowé gannaaw prophète yi ñi top ci ñom légui bu ñu ñëw ba ci ummatu muhammad sallallahu alayhi wasallam umma bi ku la gëna jégué yonenti bi gën la ko dégg mo lay gëna nek roy kay mo lay gëna nek model motax fi ñu toll ni problème leadership problème la ci adina bi problème la ci alamul islami bi parce que nek leader dafa boko borom xam xam yi ci geussu dañuy wax ne 2% rek ñom ñoy judd nek leader mais plus de 80% matuñu leader kon leader bu yombut nit ñi mën nañ ko wax ni rek mais nga genn un leader vrai lolu moy li gëna jafé ci adina bi 2% rek 2% témir bo gis 2% ñaar rek ñoo ci mëna nek leader wa ñokoy duggalé mu nek lu naturel ci ñom waye aussi 80% yoyu non wala 98% yoyu buñ leen tagaté mën nañ ci génné ci ñom ay leader c'est-à-dire leadership bi ngay juddualé ak bi nga xamné dañ la ci tagat du ben bon dem nañ sax ba légui né est-ce que leadership bo xamné ci ben jëm lay nek dana nek wala dotul nek ba nit ñi proposer né dañ def qiyada jamaa'iyya fexé ba créer mbolo yo xamné dañ koy teug bo xamné kenn du ko mëna bëtt mbolo yoyu non di mujj di nek leader donc affaire bi bu yittel adina la borom xam xam yi ay geustu yu xoto xot lañ ci def mais fiñu toll ni imam dam roy kay amna mais bo gisee ñu am crise ñañuy roy dañoo mat roy kay wala dañ leena roy fo xamanteni du fu bax te ku la gën roy kay mo lay gëna servir rewam muy tubab bi muy juif bi muy chrétien bi muy musulman bi te rew da fay tollu fo xamne pour mu jëm ci kanam faaw ñu créer leader faaw mu am tay man japp na ne Sénégal problème yi nga xamne mom lañuy jankwante li ci ëpp moy problème leader lañu am problème njit wa njit moy leader wa non leader baat bi lay bañ ah d'accord wa daari wa problème njit bu mat njit ci walu diine ak ci walu adina lolu crise la tay crise bobu nak fawu ñu régler ko parce que jumtukaay yiñ koy teggé ak yiñ koy défaré yalla tek nako ci suñu kanam xeyna imam muhammad dañ ci ñew dañ gëna ko tecc dañ ñew ci leader ci walu crise bi dañ ci ñew inshallah légui ñak leader bu baye faraax bu am manam vide bu am motax nit ñi di jël ku matul njit diko def njit ku matul roy kay diko def roy kay amna ko xamne tay ki roy kayam ci adina fecc kat lay doon ki def kat lu ñaaw lay def ki ken xamul mais nit mom faaw mu roy kenn donc point bi ni bu am solo la ma yemandi fofu bañu dem ci imam muhammad legui wax nga ci importance njit ne lu munta ñak la woné ngay tam ne ki ki mat njit tam dafa am nu muy mel wax nga ci lu bari legui suma ñewon ci laaj la ki ko bëgg roy ki bëgg roy njit lolu mom nan lay roy njit lolu waaw roy njit dafa am charte pour nga melni mom parce que beugna oustaz dam beugna mohammed dramé beugna diw té li diw di def lalé wo ci dara ti mom nga bëgg koku chaxal la té gor gu néwon na ci wala bok sayyidna muhammad sallallahu alayhi wasallam néna nit ki mu bëgg day and ak mom al mar'u
ma man ahabba ki nga bëgg lamu nek da nga cey nek waye ma la bëgg te li nga nek nekuma ci koku du deug te bëgg bu andul ak jëf du am ndariñ walaysa naf'un ala hubbin bila amalin wa tabi'an sunnat al mukhtari taghtanimi ma la bëgg te jaraloma dara koku mënulo ci amé dara budé ci sayyidina muhammad su bëgge noppul sallallahu alayhi wasallam topal sunnam taghtanimi di nga ci jëlé dara waye boku topul do dem kon roy bëgg chart bi moy da ngay jëf da ngay jikko jikko yi nga xamné mom la ki jikko mom de da dan julli nga ne bëgg nako sayyidina muhammad kon julli dama koy sop dama koy def dama koy gëstu dama koy jang duma yam ci dem jakk ji selmal ñew ñibi tok ci kër gi xalé juglan julli dedet dina ko jang ba xam li lan la lan mo koy baxal lan la soxla deug deug bepp ponk bo xam l'islam la lepp lu ko yittelon daf ma yittel waye bok na ci ni rek ci dox doxu gumba koku du deug parce que xaliss mi ñepp sop tay senegal amul ben senegalais bo xam bo xamne xamulo wéccet wi xam nga 10000 bi 5000 1000 francs 1000 francs bi nga yoré sax buñ ko soppé ñu ni filé 20 jours dotul valable da fay nil yi nga ci amul yépp da nga daw ci banque pour wéccé ko parce que da nga xam xaliss dang ko soxla deunk bëgg waye julli ngay julli fanwéri at ñeen fukki at té kula laaj faraté julli xamuloko est-ce que bëgg nga julli est-ce que bëgg nga sa yonent est-ce que gëm gu la may wala gëm gu la yéegi ci lepp loy def mu téggé ci ngëm té ngëm day and ak xam gi lay jariñ da ngay jëm di xam kon ndekété roy charti moy nga fexé ba li ngay def nga tek ko ci li baxal mbir mi so xolé problème yonti yalla yusuf li subhanahu wa ta'ala waxne inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati hum kafirun wattaba'tu millata abai ibrahim wa ishaq wa yaqub ma kana lana an nushrika billahi min shay dhalika min fadlillahi alayna wa 'ala an-nasi walakin aktsara an-nasi la yashkurun xam nga yusuf dine bayam ay mamam yamu don roy motax meunta deggo ak ñimu bokalul diine mun leen fu ñuk won leen gannaaw wax ni nak li ndimbalu borom bi la pour mom wala pour ñom ak kep ku mbaxu yalla yeksi ci yow kon nekete roy dafa am charte diw la gëm moy sama serigne diw la gëm moy sama yonent mom la sop gis nga lu jamono soppiku ñi dox ci digeenti bi lu mu bari setil diw lamu daan def lamu daan def te nga man ka layil gor gor lu ca ya nga man ta layil xamuloko manu ca bu dugg ci lo wart dugg ci li nga xamni munu loko layil da gis ko dugg ci lu man ta layil ba ganca bopam di appliquer yo xamne ken sant ko ko te ben yonent wala leader bi nga xamne tay ñepp ci mom lañu nampé moy sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam bu yefi lendeme ci yow da ngay tepp ñepp dem ca mom man na nek yittela soko tege beut da ngay jek jek da gis na nekete tek nga ñi won ci suuf ñepp beut te nampé ci mom parce que nit leg nga and ak mom ba mu yag nga ex ci étape bo xamné yow dotulo mëna dem gis nga bu la jaxalé defal li sa farata yow te nga tay te fofu ñu bari dañ fi indi ay problème ba tax ñu bari di ci sanko dugg ci ay gam yo xamné ka tax nga di ci dugg wala ñi ci duggon contexte yañu nekkon ak yañu xamone ak fañu leen jaarale won yow yaangi teud di nelaw jégué wo yoyu tek ko ci sa bakkan comme ni ngi ko waxe legi njit lo xamne bakkanam ci la nek fo te beuk dal yo xamne musuñu gis sayyidina muhammad def ko mag ñu bax ñu am kenn musu ko def kenn musu ko fekke tay ñu dem ba def ko xewit teunk ci ay nit mu nek ay tiaxan yo xamne ñun ñep xam nañu ko mais ken ñëmu ko wax wala ken mënu ko wax parce que affaire bi egg na fo xamne xeyna legi ëpp na wax te yoy yep tiaxan la te doomu adama dafa am kumu afal amal affaire muy borom bi subhanahu wa ta'ala kon dal gis nga roy charte bi moy nga jëfi ki nga xamne mom lañ la wax ne te ko beut muy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam lolu amna solo imam muhammad lolu amna solo wax bi nga tombe bi nga toll ni amna solo trop man dama japp ne est ce que ñun joomuñu ci ni ñi doyé njit est ce que joomuñ ci
su fekkee ne yonente bi salaa salaam salaa salaam liñ ko doon doyee mooy nuru ko jëm ko nuru ndax kenn munta baax te mel loolu moom wala nga jege ko tey ci tey ñun ñi ñu remplacé yonente bi ki mooy suñuy sëriñ c'est à dire liñ doon wut ci yonente bi te fekkuñ fi yonente bi lañ bëggoon tabu ci suñu sëriñ léegi li ñuy wut ci sëriñ bi ñaari mbir rek la mën doon ñaari mbir rek ñu nga bàyyi xel li may laaj ndax bëgg naa ci tontu benn ñu bëgg a jàngee ci suñu sëriñ yi baax ñu jànge ci ñoom baax mooy ñu jéem a mel ni ñoom wala ñu gëm ni ñun mënuñoo baax mënuñoo mel ni ñoom ñu ñëw ngir ñoom fajal féete leen fi ñu munta féete seen bopp ci wàllu àdduna bu yowmal xiyaamee ñoom ñu dugal ñu àjjana dafa mel ni ñaar yooyu rek moo pos ñaar possible rek moo am dafa mel ni loolu ñuy wut sëriñ te di ko doyee mu wuutu yonente bi ci ñoom ñaari jubluwaay rek lañ war a mën a am ci loolu benn ñu jàngee ci sëriñ yi baax te mooy jéem a mel ni sëriñ yi wala ñu gëm ne ñun mënuñoo baax kon nag léegi nañu dem liggéeyal leen féete leen ci àdduna fiñ munte féete seen bopp bu yomal xaamee ñoom ñu dugal ñu àjjana ñaari orientation ban moo ci wér laaj bu yéeme la bu sensible itam waaye dañuy tàmbalee ci tàmbalikaay bi tudd nga sëriñ mooy leader rek ci tubaab mooy njiit gidd ki nga xam ne moom nga teg bët mu di la jàngal wala mu di la yar wala mu di la jëmale fenn fi ñu njëkk tàmbalee mooy kan mooy kooku d' abord parce que kooku bu melee ni mu war a mel rek day nuru Seydina Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam te ku nuru Seydina Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam ku la topp rek day jaar ca jaaru kaay ba kon bu ñu demee ba crise am war nañu jàngataat loolu lan mooy sëriñ cheikh am na ay sëriñ yu màgg nag ci àdduna yoo xam ne kenn doytu leen laajte yoo xam ne wax nañ ci ku mel ni Cheikh Abdul Khadir Al Jailani wax na ci Seydou Hadji Malick Sy radiallahu anhu wax na ci Mawlana Cheikhul Khadim Seydou Touba radiallahu anhu wax na ci bu ñu ëndee seen i wax amaan na nit ki dana xam kan la war a topp c' Abdul Khadir Jalan dafa wax ni suma dama bañ nga anticipé ci wàllu crise yi da nga bëgg a dugg ci crise waaw c' est à dire man question bi ma laaj question bu simple waaw dama wax ne man ni ma yëgee man sëriñ ni ma ko comprendre mooy moom mu ñu wuutul yonente bi ci diine ji loolu moo nekk loolu man loolu laa jàpp ne sëriñ léegi ne yow mi wut sëriñ man pour man ñaari jubluwaay nga mën a am benn bi mooy nga bëgg a nuru sëriñ bi ndax da ngaa xam ne sëriñ bi moom baax na mel na ni julit di mel léegi damaa bëgg mu jàngal ma nu ñuy baaxee nga topp ko pour baax wala nga gëm ne man mënumaa baax sëriñ bi moom baax na waaye man mënumaa baax léegi nag li may def mooy ma féete ko fi mu munta féete boppam te mooy mu wéetu féete ko ci àdduna bi di liggéey di ko jox pour bu yomal xiyaamee moom mu dugal ma àjjana ñaari orientation yi laa laaj ban moo ci wér sëriñ bu njëkk bi wala ñaar yëpp wér na bu fekkee ñaar wér na aussi sëriñ bu njëkk bi ñun liñ ci xam ak liñ ci dund ak liñ ci gis mooy ki nga xam ne da nga jàpp ne bëgg nga am foo dem te élément yi nga soxla pour dem nekkul ci yow ci wàllu xam-xam ci wàllu nga dem di namp ci kooku pour mën a roy Seydina Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam am nañ ci ay exemple yu bari ñoo xam ne ku leen nuru rek di nga nuru Seydina Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam parce que seen dund gi yëpp ci mag ñu baax ñi ci am Seydina Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam booy xool moom la ñu roy moom la ñu jagleel seen dund gi yëpp loolu bari na ci Sénégal kon am nañu ñu mën a roy ci côté boobu ba mu doy sëkk maintenant beneen question bi pour ne comme man mënuma wala xamuma wala mënuma nuru Seydina Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam ma wut sëriñ boo xam ne dama koy liggéeyal di ko jox mu dugal ma aljana man li ma dundee sëriñ fii ci Sénégal man bokkul ak boobu man bu njëkk bi rek laa xam mooy ne kii xam na li nga xam ne mooy jàngale Seydina Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam ku mu yor ci la lay yar ci la lay tàggat ci la lay def li muy def nga dem jànge ci moom nampe ci moom ànd ak moom pour que jikko yooyu nga jël ci dem àjjana mbaax ñàkk leneen ak leneen kooku ci loxo borom bi subhanahu wa taala wa nekk al nafu wa durr min arrahmani laysa min albidani wassudani kooku Cheikhul Khadim radiallahu anhu nee na al nafu njariñ wa durr ak lor min arrahmani ci loxol yàlla rek la nekk laysa min albidani wassudani moo tax mu wax feneen ni wa man ila siwa llahi i'tamad
anhu takhalla wa tawayyaw man nakat kep ko xamni da nga wëru ci kutubul yalla wa man ila siwallahi i'tamad anhu takhalla wa tawa bu ëllëgé ci bisu njaqare ba koku di nga dem waye da ngay fekk nekati borom bi rek mo fi nek subhanahu wa ta'ala kon ma lima gis te xam ko moy ne bo demé ci ñi nga xamni ñom lañu am ci fi ngay nampé ci seeni téré ak seen jàngalé da ngay gis le sayyidna muhammad sallallahu alayhi wasallam lañu la joxagn mom lañu la roylo ay jëfëm lañu la jëflo soppiku jamono yi nak dana dem ba bo déllu watul ci seen waxi bop ya lendemay bi dana tax pour nga tek sa tank dana jafé lolu nak crise la bo xamné deug yatuna dana ci ñëwaat isa mohammed lamine no deug laaj bi nak laaj bu am solo la imam dam mais tontu ko yombul wala bëggu bari bëggu ko tontu parce que sénégalais limuy doyé sëriñ ak sëriñ bi limuy doyé talibé ba légui fofu problème bi fofu la nek lolu man lolu ma lolu lolu parce que tay bu féké dañuy xol ci norme yi ak li nga xamné mom la borom xam xam yu bax yi définiré sëriñ ak talibé ñu xol ak li ñuy gis tay ci terrain bi li ñuy dund gis nañ né dafa soré dafa soré parce que tay ana kan moy dem di wuti sëriñ imam dam ne ki sama djublu way ci mom moy sama fièvre xol mu defral mako sama fièvre bakkan mu defral mako xamal ma kan moy suñu borom xamal ma kan moy yonnati bi sallallahu alayhi wasallam lolou ken wuti tu ko legi illa man rahima rabb oustaz dam buguma dok imam dramé bismillah buñu né buñu duggé ci gam bobu té jangal wuñu sëriñ bañu xam sëriñ lu ki déglu ma nam problème parce que sëriñ deug boko topé do jadd kun buñ né sëriñ tuddu crise damay ragal ñu joom ci niñ ko interpréter sëriñ lu ak sëriñ du ben sëriñ lu mo poser problème mais sëriñ mësul poser problème xawma ndax ñu bëgg wax légui amul contradiction c'est à dire ba légui yow yaangi tontu ci ku mat sëriñ ku mutu sëriñ loolu question bi do lool question bi moy jublu wayu talib bi ci sëriñ sari talib bi lan lay wut ci sëriñ bi loolu moy jublu way loolu lay tontu limi wut ci sëriñ waaw talib yi lan lay wut ci sëriñ talib yi moy ci nam yalla ñu tuddu ko talibé ci diiné ci yaru diiné koku dana am sëriñ mais ki nga xamné ci ay lendeumté wala ci ay intérêt yu laqatu yo xamné danaka yépp ci bakkanam la déllu bobu talibé bokul ak talibé bi nam yalla talibé bobu ñaar ñoo fofu dañ ñoo fofu ba légui accès guñ fofu légui ba légui talibé bi ki mat talibé ki matul talibé loolu accès guñ légui dañ dafa am ben principe de base bo xamné buñ ci départ wu be débat bi du lèr moy man dama wax ni man nima comprendre moy nit ki limuy doy serigne moy limu don doy yott yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam yonent muntu la am yalla mo ne yonent do amati deugal waye serigne munta ñak parce que pour man comme yonent munta ñak serigne munta ñak lan la djublu ci serigne munta ñak moy nit ki fokk mu am ku koy ku muy jange bax ci mom deugal pour man mané kon ki wut serigne mu wutu ko yonent bi ci mom sénégalais bi mom lan la djublu ci koku ndax ku muy jange bax la wala ko mu japp ne munta baxé ci mom munta mom munatu lu bax légui ki bax na nako ligéel pour yomay xiyam duul ko aljana lolou la laaj très bien c'est affaire bi c'est clair c'est dafa lèr nañ légui mais problème bi imam dam c'est dire taxi ñu ngi nalé mais li ñuy dundu wa xiyam bi wa lolou moy problème bi tay sénégalais lan lay doyé sëriñ kay lolou la laaj man lima gis ci dëkk bi nit ñi diko dundu sëriñ doyé tuñ ko pour dem ci yalla sëriñ business la comprendre ma ngi dem ci serigne bi mu lijeentil ma tukki ma ngi dem ci serigne bi marché bi may dox ma gagné ko ma ngi dem ci serigne bi buñ ma naré teccen dotuma tecc lolou mo fi am amna nak ben yo xamné yalla xamna len ño xamné ba légui liñu nam moy wuti sen borom donc lolou moy problème benen bi aussi li mohammed wax ba doli la serigne abdou radhiyallahu ta'ala anhu yalla ko yalla doli yermane daf daan wax né man dana mujj wut bureau ci sandaga su ko de ku ñew ce dossier comme jégeewul soriwul palébe ma man ko régler ndax nit ñi wala jambata tuñ ma lu leen yobbu ci yalla mais lu leen defar sen aduna lañu wut ci la jëf imam dam problème bi lool la da ngay mané kan nga gis mu dem séti ab sériñam laj ko masalam diiné sériñ yi ñaan rek lañ leen di doyé légui ñaan kessé sëñ bi ñaanal ma ñaan ak intervention waaw ba légui ñaan la rek donc problème bi fossé nañu débat bi bu yagg benen bi aussi li mohammed di wax ni moy problème bi kan moy sëriñ ak kan moko doono tay imam dam jay doy doon sama sëriñ jangal ma gis ci mom ay jikko diko roy
yalla djel dundal ko bamou nekh ko mu djel ko doomu imam dam ñew tok doomu imam dam bi man nawumako ci dara légui par force moy doon sama serigne légui lolu daño wacc yone ci aada lañuy teunku légui comme ki mo nekkon sa serigne fatuna dooma moy doon sa serigne lolu fan la am ci adina donc affaire yi ñun li mag ñu bax ñi teurelon ci walu serigne dañ ko jaddu bu yag te crise yi ñom mag ñu bax ñi gisson nañu ko deug la gis nañ ñu ko ta wajal nañu ko cheikh ahmed bamba ci wax ju gatt neena li gëna jafé moy nga dajje musliha muslim du dara lul serigne bu mat serigne mune jafé na bo démé ba gisato ko in lam tulaqi muslihan faltaktafi bima bihi nass khiyar salafi bu la ken fat so démé ba giso serigne bu mat serigne bayyi fa ñep teunkul ci alquran ak sunna donc tay man lélek damay wax né bu ñëk sax da nga daan gis nit naan ko amo serigne mu koy metti mais légui ki ne mom amna serigne lan la yobul ki amul serigne ki am tariixa lan la yobul ki amul tariixa ki jokk fenn lan la yobul ci ku jokk fenn su walu jikko do gis ken do ko ñé ci walu xam xam do ko ñé ku yëfi fan la japp naana su fekke da nga yor lu ken yorul wala nga yor serigne bu ken yorul yow da nga wara gën ñëpp nek model ci lepp mais té ñi gën reuy lamën ci côté bobu do len naw sacc nañu ñi def nañ lu diiné ji téré lo xamné sharia téré nako digg becc ñu jëfëndiko ko donc problème crise bobu moy li am té loolu il faut ñu ñëmé di jangat yefi diko xotal fi gombi nek ñu def ci alcool mu wër donc loolu da la gissé sëriñ yi aussi wax dëgg yalla amna ño xamné seen dund yob li ñuy doye talibé du yalla mais dañuy dund ci talibé yi rek dañuy dund ci talibé rek motax pexé ci lañuy amé talibé légui imam da tay tour yiñ daan jang diko barkélo di ci jaamu yalla yeb tay olbeutiku nañ diko jëfëndiko pour adina ta man mësna dégg ben kilifa gu mak mune cheikh ahmed tidiane cherif da daan wax né tour yalla kenn du ci ñaan adina waaw kenn du ko jël diko di ci ñaan med parce que adina med la xolal ma dimension bobu tay da ngay jël doomu jambur yeb khatim len dog len calculer sen tour mujina sax yow doto ci son mom mi nga liggey mom ngay jox mom moy wirdu bopam pour ñew ci yow lool lañuy wuté tay talibé tay té crise bi reyna tay li fi nek kenn mënu ko wax waaw loolu dafa russe dafa gatché waye nak muy suñu kanam imam légui nak ñew ci tam bi nga xamné mom nga bëggon traité té moy crise bi moy crise mom amna mom deug la lool mom mo approcher mëna wuté kenn ko nenam ko firé mëna wuté mais crise amna yow lo japp né mo jur crise bi lan mo tax am kilifa gu mat kilifa légui jafé am kilifa gu mat kilifa mom jafé na dafa mësa jafé nak musul yomb mais rawati na ci sunu jamono yi sayyidina ali yun sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam moko yar mais mom waxon na ni yeen ngi jëm ci jamono bo xamné mbax da fay gëna wana ginaaw bon di gëna am doole di leen gëna ak asbahtum fi zamanin la yazdadu fihi alkhayru illa idbaran wala sharru illa iqbalan jamono bobu ci ngeen jëm mak ñi yit lebon nañu ko wax nañu ko ci seeni bind tay crise bi ñuy wax ni señ bi waxo legi ci walu señ te mo xone legi il faut ñu wax señ lu parce que señ lu mo ñu sonal señ touba radhiyallahu anhu wax nga ko legi mom neena kep ku bëgg li ngay jëf tege ci yoon na nga and ak señ bu mat señ qultu faman yurid salah al amal falyarkana lil awliya al kumali lutax mu wax lool mu ne parce que jamono bi ni dund serigne sifi gëna bari ay ndëgg sërëx lañu ndëgg sërëx ci wolof moy ñu tek ay affaire ni ba nga defini yoon la fekk pax mo nekk ci suuf bo duggé rek tabbi ci biir if bana jahran anna ma shuyuqu hadha zaman julluhum fuqukh mu ne parce que lér na lañ ni serigne jamono bi julluhum la wax ñi ci gëna bari kon kay ndekete ñi jëm fenn tuti la ñi gëna bari julluhum néna ñi gëna bari ci samono ci jamono mom surtout jamono mom fukhukhu ay ndëgg sërëx lañu bo duggé ci biir da ngay cey lab wa ba'dhum yarkanu litasadduri ila riyasatin bila tasatturi amna ci ño xamné seen yitté yépp dañuy force buñu am dañ ko dajal rek pour nekk ci kanam mbolo mu nekk ci seen ginaaw ñu incarner ko mu nekk affaire bu am carton nguur parce que dundu lañ ci bëgg wa ba'dhum yarkanu litasadduri ila riyasatin njiti kesse moy sen affaire bila tasaturin amuñ ci dara luñuy neub te lu leen daf leen koy jaran
te li ci gëna garaw mu ne walam yumayiz bayna fardin wa sunan wayujibul wara limujibul fitan koku non xamewul tous du farat du sunna xamewu ci dara walam yumayiz bayna fardin wa sunan te fi muy jëme nit ñi li ci ëpp fitna la ay grawali rek lay yob mbolo wala ay nitam koku crise la te yit day wote ay garat ak dara yo xamne dara amu ci te day bëgg ray nit ñi ci yo xamne yépp ay netale yo xamne amul fenn fuñ koy dello luddul momani maneko diwniko wayad'i al-kamala wal-wilaya wayad'i al-wara bi kasrati ar-riwaya kesse ci lay jomale nit ñi mu dem ba ci biiru radiyallahu anhu mu wax ne amna ci ño xamne sax dinañ dem ba wote ni ñom yegg nañu ci yalla ba faf bayyi jaamu yalla waye dañu mujj alku ñom ñep mu ne lolu li leen ci wor moy seen degg mo baxul ak xam xam bo xamne kenn du ko dello ci xam xam wayad'il ba'd al-wusul tarika 'ibadatan hatta yasira halika wa gharrahum fi zak su'ul fahmi wa danas al-hija bi ghayr al-ilm mu ne nak fenen yeen ndaw ñi yewulen yalla len yalla tek ci yoonu djub parce que sunna sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mom mi nga xamne moy gën jiminef mu ngi melni luy raf mu delu ci liñ doon wax legi mu ngi melni luy raf tracement buñu tracé mu melni legi dafa raf ci jamono ji parce que nit ñu bax ci sen bop pour nga gis gidd comme niñ ko waxé ni da fay dem ba da fay jafé hein mu ne jikko yu dan nampé ci ñi doon namb ci sayyidina muhammad top ci melni luy raf bayinañu top gi ñu doon top ñi waron top lutax li bid'in qad zuyinat bayna al khalaf li bid'in ngir ay yu bess yu créer yo xamne dañ ko taral wax ni li kat ci li fi won demb la bok te lu bok demb rek demb buñ ko waxe moy xam nga buñ ne ci l'islam mak day delu ba ci sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam moy magu mak digeunte bi lu fi lerrul rek yow bu ci duggu parce que buñu waxante deug ki la bind kenn la hein ki defar sa mbir kenn la ki nga amal affaire kenn la li ci dess ay orientation nga fay jele mais kele nga amal affaire koku li ngay def bu delu watul fim beug mu delu fa bu ëllëgëte bu añ jotay yow do añ tay bo ni won policier nga ñu ne la waw té at mi wo concours bi réew mi organisé defu lo formation bi bañu affecté la fenn ci ben commissariat ngay liggéey jaaro fofu xana nga dem rek gout sa tenue policier ñu ñawal lako yomb na boy dem légui ñu lako ñawal nga am sifflé bi taxaw ci tali bi wéru yépp ngay liggéeyu policier ndax su at bi bu wér bi dé bu ñi joxé salaire policier ndax di nga jot sa salaire mais kenn mënu la fay parce que li ngay liggéey téggo ko fiñ ko waron ték kon bo dello ci jangale cheikhul khadim da ngay gis ne ndekete affaire bi niñ ko jappé di nonu amna benen mag bu baax cheikh abdul khadir jailani legui ba nga cheikh abdul khadir jailani man dama bëgg ñu taxaw tuti ci kaddu gi nga xamne cheikhul khadim wax nako parce que dafa am solo go xamne danaka daf lay jaxal numu teudé ni ak ni mel ni tay mel ni luñ wax tay la parce que su waxé na fi amna ñi ëpp ci ñi woté sëriñ isbana jahran anama shuyu ci jamono ji duñu ay sëriñ duñu fuxuq hein duñu ay sëriñ ay fiir lañ mu wax ni seen jëm way seen jëm way moy wut bëgg jité bëgg wut ñu jité pour jarñu leen mais mandarga biñ am moy xamuñu farat ak sunna sa jangu ñu diiné deug la jangu ñu diiné seigne touba moy wax dé jangu ñu diiné waye li ma gëna yittel ci wax ji moy ci riwaya lañuy def xam nga riwaya fi jekki deug hadith moy seen waxtan yep netti lay do netti nga xom bo xolé jamono ji serigne beuri ñuy wotti serigne jamono dañ duñ jang ba paré comme janguñ duñ mëna wax ci diini ji boy dégglu seen waxtan ay waxtan do nga lay do ay qissa rek lay duñ la tuddal aya duñ la tuddal hadith lolu seigne touba wax donc lolu kon ñun jamono ji ñu toll ni seigne touba waxon nako bu yag pour légui mëna dem ci abdou khadir deug la lu am solo la imam dañ ma inviter ci ben gamu sama badjan kilifa la ndaysan gu mak xam nga politiciens yi ak serigne lu yi ñoy gagne population yi ñu bal ma nak ñum dañ ma bal ci lolu
politiciens itam djubluuma ci ñepp djubluuma ci ñepp xam nga dajale nit ñi ci quartier bi té ni yalla tax ki dënd ak yow di politique mom mënu leen dajale ni waye nam diiné tax bo leen woyé ñu ñew té li fekk ci ka bi nga nek yadahil wa rabbi kasrati riwaya netli rek ngay nax nit ñi su ko defé ké bu ñëwé nga may ko mu jallale message wax leen lu tax ñu jappalé ko yow nga def sa ay solo ba mu jeex ma tok ci ben gam ki nga xamni moy serigne bi tok ma ngi den ak mom waye wax na ba yëf yi jeex waye yow fi nga tok bo mënon gas dugg kenn dula gisati fofu ngay jaar ñi bi yow gas pax ngay def jaar ci biir ñu parce que da nga xamni ki xamul lu mu wax nit ñi waye comme aduna ko indi adalo ni nga ko waxe won sank mi ngi ni di ci dund te lolu mag ñi nenañu lek alal ci walu diine ci anam bobu baxul ci gor parce que affaireu tricherie la ci tricherie baxul kon buñu démé sank delu waté ci c'est Abdul Khadir Jailani mom dafa wax ni serigne bu amul juromi critère yi rek bandi la bo xamni day jël nit ñi di len yobbu ci ay grawali idha lam yaku fi shaykh khams fawaidu wa illa fa dajjal yaqud ila al jahli xam nga dajjal bepp système kep ko xamni luy sank nit ñi di len yobbu fi fi nga xamne ci li naqadi borom bi nga len jëmele da ngay dugg ci système bobu neena nak kilifa njit ci walu diine bu juroom yi nekkul ci mom rek koku la alimun bi ahkami shari'ati zahiran da ngay xam sharia xam bu wer bu leer wayab'asu an hilmi al-aqiqatiha an aslin xam xamu ciosan xam xamu haqiqa dang koy geussu diko geussu fank wara geussu lolou nak liñuy wax tudde haqiqa ci senegal poser na fi problème bo xamne ñu bari ci lañ leen sanké affaire wa haqiqa mom ken mënuko bokk ku koy jangat dang koy def wutul temps bu gudd parce que dañu neñu ne da ngay delu ci digënde khudar ak Moussa mais est-ce que ki lay wax affaire wa haqiqa xamna kan moy khudar ak lan moy histoire khudar haqiqa khudar Moussa ki ray ki dugg fi mais kan moy khudar d'abord kan moy Moussa haqiqa baat la bo xamne dañ koy neubbo neubé sen ñam yi waye sen Hadji Malick neena haqiqa bu deppowul ak sharia xam nga haqiqa mom lañu wax sax batin wa batinun lam yuwafiq min shari'atina faktubhu billahi la binun kal fatini haqiqa bu deppowul ak sharia wala batin bu deppowul ak sharia neena koko batil la cyankute la du tous lolou nak lañuy naxé xalé yi ci Abdul Khadir Jilani na xam xam da fay taw xam xam sharia bu leer lolou ñuy wax xey ngay geussu de dem ci ciosane di wax deug tayit wa yuzhiru lil wuradi bil bishri wal qura wal qira wa yakhda'u lil miskini bil khawli wal fa'li gis nga ñi ñew ci yow di namp si da nga len di jox bernde bernde bi nak leeru yalla lay doon waye du doon deug deug ay tiaxal est ce que ya nga deug bu baax tayit miskini da ngay toroxlu pour ñom da nga len di jox cieur ci sa wax ak ci sa jëf mune fa hadha huwa ash-shaykh al-mu'azzam qadruhu 'alim bi ahkam al-harami min al-hilli mune ni ki nak moy gidd bu mat gidd ki moy serign bu mat serign day xameli haram xameli dagan teyit day yar ay talibem teyit bala yar ay talibem day ñëk yar bopam ba paré mu delu ci li nga xamni mom lañu waxon sank ci tambali seyna muhammad yalla daf ko defar ba paré dogo ñuy wax tek len ko beut serigne bi day yar bopam ba nopi yar ay talibem yuhazzibu tullab at-tariq day yar ñi and ak mom waye nak wa nafsuhu muhazzabatun min qabl day yar bopam bu ñeuk zukara min kulli day am teranga day am yar day am mbax mbax go xamne day dajale mbax gep koku cheikh abdul khadir jilani mako wax mais bo demé ci cheikh hadji malik radhiyallahu anhu mom tam ci kifayatur raghibina waxna ci wax jo xamni mom tam da fay firndel crise bi mom dafa mel dafa xol jamono bamu yag mu ne mom dafa jaxlé mu ne dafa melni dafa am benen yonenti bu ñew di daganal li sayna muhammad tere won xam nga ni lolu kay moy ni crise bi epp na lolu graw na ka an rasulun atana ba'da sayyidina yuhillu ma harrama ar-rahma ma yuhillu ma harrama al-ghaffar zu sakani
kan rasul dafa melni dafa am benen yonent bu ñewat di yuhillu di daganal ma harrama lam harama al ghaffar zakani yalla ki mu yabalon mum sayna muhammad mu wax ni li ak li dafa dagan li ak li dafa haram mu melni benen dafa ñew di wax ni li fi daganon dafa haram mu delu wat ci xam nga buñu démé ba mbon don luñuy tek nan l'islam baangi ni kayle mbax ku ca nek kenn du fa ne xolal rek tay ñi nga xamni yalla lañ taxi jup ñuy jaamu yalla di jangale yalla da fay wet waye bu mbumbay mi bare affaire bu xumbu te neex ñepp fa lañuy dem kon lolu doyna war ci bir terem bobu amna ci fu muy waxe ne wa batinun mom la waxon legi lam yuwafiq min shari'atina faktubu bi llahi la binunika alfatini ki dal su fekke lim lay wo neena haqiqa la neena batin la te deppewul ak li sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam don jangale nek fa ñuk te dem sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam neena nak li gëna firndel wax ji wala taral yawma kashfan ghaliban thiqati illa wa khalafa ma fi shar'ina alhasani neena ñoñu dila wax haqiqa tay ñoñu dila wax batin tay ñoñu dila wax kashfu tay bo len tegon ci sa kanam do len xol luddul ñi ci upp lañu lay wax ay xahan la walan taral yawma kashfan ghaliban thiqati illa wa khalafa ma fi shar'ina alhasani luddul liñu lay wax dafa wuté ak sharia sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mune nak waman yakun kashfuhum tarkan lima umiru fashinuhum muhmilun la tuhj muhmalun la tuhjiban la tuhjiban tuhani kep ko xam sen yoyu ñu lay wax ci ne egg nañu fi lañ la jëmele su fekke yi ñu lay wax yépp moy wuté ak li nga xamne mom la sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon jangalé sen wax je wirul bu ko deugal demal nga jaamu ci sa borom subhanahu wa ta'ala xolal ñet ñi du sen kashfu ba du kashfu kasfu la jeexna sen su waw la du sen su toy deng manam bul ne yow bul tombu di wax kashfu du wuñu len leraluñu len waye ñom ci tuxi doona ci neundemti ci ay lexori lañu dug kon nga gis ne ndekete xalé yu bare ñu ngi len def otage mais xalé yi dañ ko xamul xolal Seigne Bay Diakhaté doomu mam Khadima Diakhaté kala la deng mom talibi Serigne Touba radiyallahu anhu la mais mom bimu xolé crise bi ba seppliko dafa jël affaire bi deloko mag ni yakuti aduna gi neena du xalé yi mag ni aduna bi yakuna te kat kilifa ye ko yak kat ku seenu niñ ko yak kat kilifa ye fi dox di fo ku wara bolé ay nitam di wara kay ful seeni gem defuko far bolé nitam di moye koy ciowo ko fo aduna yakuna ya xet ku yebu wut barab bu wet nek fa tay jamo ko wet te moyu koy ciowo ko fo xam nga lolou mag ni buñ ko waxe yagna yakuti yakuti gi du xalé yi mag ni ño yak xalé yi te sayyidina muhammad waxawon nako neena xalé bu yakko magako yak parce que yalla bim koy bindi daf ko defar ba mu bax wala daf ko defar ba mu meuna bax kullu mawludin yuladu ala alfitra waye nak fa ba waw yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajisani parents yi ñuy jël xalé yi duggal len ci yo xamne ay konuri la mais xalé bi bimuy juddu yalla def nako mu wex tal meuna bax lo ci bind nak yow ya ko ca def parce que yalla bu la joxe feuy bu verge dara neku ci lu ci nek rek bu ginaaw suba yow ya ko ci def kon xalé yi li ñuy dund mak ñi ñoleen ko def te mak ñi leen ko def jaruñu ko parce que nit bu jëmul fenn xamul dara yitelu ko dul soxlay bopam banexu bakanam lolu deug deug musibe la degena ci nak suñu magu dara bu baax buñu wax Seigne Khadim Ndiaye sa xarit neena gis nga aduna bu ci top bakkan dessé rek bay ba nga top sa bosu bop bu topal kenn bakanam lankal lolu ci fayda la bok parce que yalla mo le binduñu la andi wuñu la fi te serigne lu bobu lokay def dafa jadd serigne be nga xamni tay mom mo tax mu meuna def lolu ndax gis nga ñett ñu lay fi wax ñiñu sekkal eutu sayyidina muhammad yeb ko ci dem li la lay wax kon crise bu yag la te bu graw la bi ci dess cha Omar Fouti neena won crise bu ne ko fatu ku ne am nga kula joyal crise bu ne amna ko regle mais crise du dine bi doyna wa li kulli khatilin na'ihatun yanahu wa laysa ala dinil muhaymin na'ihu crise bi dafa melni amul ko jolal bu don alal ak intérêt nak ñepp juk
mais crise bi buñ ci waxul fi mu jëmé ndaw ñi baxul té lu danger Mohamed Lamine imam wax na wax yu am solo limu net li jëlé ko Sidage Malick wax ju reuy la dafa melni ñom té kat li seen jabono la won ñom té boba fit yi nit ñi am légui amuñ ko won c'est-à-dire fit yi nit ñi am légui ci défier l'islam défier yalla nit ñi amuñ ko won seen jabono ci gis nga fi mu wax dem ba wax ni yenn serigne yi mu bokal jamono dafa melni ay yonenti yu bes yu yalla yoni wax bu reuy la lol ño xamne dem dañu ñew pour aramal li yonenti yalla muhammad daganalon daganal li yonenti yalla muhammad haramalon lol la Sidage Malick wax mu wax baat bu am solo moy baatu kashf pour ñi top émission bi baatu kashf mustalah la ben conceptel bu ci walu tasawuf moy ñi nga xamne yalla dafa len di ubbil yenn kumpa yi ci sen cielate nit ki bu selle ruwam sel man na dem ba xam lo xamne munu ko na xam am lum gis lu mun Sidage Malick ñi wote kashf ci jamono ji lañ lay wax la ci ëpp luy wuti sharia la lu safane sharia la kon sen kashf du kashf la lolou la lay baye nga dugg ci waxtan yi set ba xam tombe bi yow noko degge waaw tombe bi imam amna solo lol fi dara bessu fi parce que adina yagul nit ñi danaka ñun ak ñom Sidi Hadj Malick Cheikh Ahmed Bamba ben la rek ci doxinu jamono di teyna rek ba legi li fi nekkon ño fi nek doomu adama toujours moy problème bi nit mo am problème moy problème mu demb moy problème mu tey moy problème mu ëlëk mais fi li am solo moy am kilifa parce que kilifa deug deug gu mat kilifa ci moment yu melni lañ koy soxla bu demé ba gis ne déviation amna mu taxaw orienté wat len tégat len ci ça lolou moy dayo kilifa ñun nak suñu problème lolou la xam nga man damay wax ne Sénégal am nañ problème ñaar xam nga yonenti bi sallallahu alayhi wasallam ñu koy askanele wax ju siw ji as-sakitu 'anil haqq shaytanul akhras bon mais man gis na benen shaytan moy shaytanul naqiq tay ñaari shaytan yoyu dañu am doole ci société bi shaytan akhras ki nga xamne gis na li nga xamne du deug du yoon mu nopi te gemignam te en general koku kilifa lay doon te déviation yi am yu ci bare li tax mu law moy kilifa nopi deug la kilifa nopi te kilifa wartu nopi imam dam man dama jang dund yonnati sallallahu alaihi wasallam ma gis ne yonnati bi bepp buntu bo xamne day tax nit ñi eppal ci mom jox ko ceeru yalla rek sahaba yu ubbi nañ ko mu tejj ko tay xaba bal yeb kilifa ñoo nopi parce que kilifa leleg nit dina yegg fo xamne du am sago ci yow boba nak fa ngay taxaw bu beugé eppal nga nako duni su jadda yon nga nako ni la fi moy yon wi lolou tay dañ ko soxla wat tay lu bari luy xew ci société bi sénégalais dañu gëm ni deug la xam nga lutax parce que dañu gis kilifa yi nopi deug la dañ la affaire bi bu sérieux won kilifa yi ñoo ciy wax mais comme ay arabisan rek lañuy dégg ay oustaz kon affaire bi dal ñi ñom ay affaireu safara comme kilifa yu nopi nañ rek moy ubbil nañ len buntu lolu nak tay kilifa yi fofu lañu wara delsi wat benen bi shaytan natiq bi dem shaytan natiq mo fi upp shaytan natiq mo fi upp moy ko xamni rusula fen te buy fen serigne bi lay fenal han day fenal serigne bi ñew ne serigne bi mo sud yonenti bi maqama nit ñi daanu koku shaytan natiq la te man gis na fi senegal ñu dem yobbu sen kilifa fo xamne wessu nañ yonenti bi deug la su mel rew melni senegal ñu bayyi lool mu jall koku shaytan la man dama ne suñu culture diine dafa manki critique wa dafa manki critique dañ ko ñëmewul sax nak waaw bokul ci ñun amuñu fitam tay da ngay dégg Lamine Brahmi wax toj bo xamné ci diiné amul dalil ci alquran amuko ci sunna amuko ci benn jëfu salaf nga nopi ëlëk dang koy invité tok waxtaan ak mom ngeen lëngo ñu caméra leen nit ñi dañ naan ki grawul bu grawon du xaritok serigne bi bu ñëk sahaba yi ak mag ñu bax ñu loolu lañ réglé won boy tiaxan bala ngay foyé diiné dañ lay écarté buñ la mënta soppi dañ lay def hijra pour yar la pour nga delsi wat mais yoy yep amul tay ikhtalatal habil bin nabil lepp jaxoso ku yalla dimbalé wut do xam fan la deug gi nek kon tay shaab bi ñi upp ci ñom ñu ngi ci digënté ñaari shaytan shaytan natiq ak shaytan bi nga xamné samit imam dam faaw ñu am kilifa
وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكون أمثالكم réw yi nga xamné dem nañ ci kanam yop tollu nañ fi ñu tollu won mais dañu taxaw ñëmé daf taxaw boy gis borom téré balé borom hujjatullahi al-baligha waliyullahi dahlawi bi muy ñëw ci jamono fekk na ind yaq nit ñi ëppal drapé de nga nit ñi dem bay sujotal nit di ruko al nit ruko nuyo lo bo xamné bour bi moko imposé won nit ñi mu jog taxaw sëriñ ci yëp noppi mu jog taxaw ni ko li def fi dañ mok ñom ba dello wat lu ken xamul ci ay millions yi doomu adama tegal len ci siratal mustaqim kilifa non lay def gis nga terem bobu nonu programme bobu ci la nekkon moy hujjatullahi al-baligha ñaari tom la tere bu am am solo taxaway bu mel non la taxaw ci inde benen bi aussi imam dam bokku na ci erreur bi nga xam ni ñang koy def moy taxaw di gemlo xali yi di gemlo population bi mag ñu bax ni ken melul melni ñom ken mantu melni ñom lolou yaangi xass mag ñu bax ni bo ne ken mantu melni ñom yaangi len di xass te ñom buñ gemon ne mënu ñu gën seen bay duñ melni ñu mel ndaw dang koy gemlo ne ko yow ki kat man nga melni mom yonenti bi rek nga muntu jot bu ko defé lolou day ubbi buntu jom day ubbi buntu gestu day ubbi buntu yarat sa bop yonenti bi sallallahu alayhi wasallam mo wax ne sama xéet wi dafa melni taw ummati kal matar sama xéet wi dafa melni taw taw mëno xam ndox wi ñëk wacc mo gën wala yu mujj ba ila yawmi dini xéet wi day ay awliya allah day am ay muslihun day am rabbaniyun du mësa jeex jamono bu nekk yalla gënné ci ay nit lolu ñun tay fofu lañu wara yaraat nit ñi tay ñoñu ñu gënné len te tay ku len yar ñu baax ñu amad yenen abdul qadir jilani amad yenen cheikh ahmadou bamba amad yenen sidi hajj malik amad yenen tiorno souleyman bal amad yenen qadim majaxate kala ñoñu ay leader la ño xam dañu marqué sen jamono tay te man damay wax ni leader deug du nek leader bo xamne ben courrier rek la da ngay fexé ba sa ñepp nga ouf len nga mëna influencer ñepp mais su fekete sa talib rek nga mëna waxal wala sa famille rek nga mëna waxal yow do leader bu mat leader deug day ouf rew pousse rew mu mëna jëm ci kanam niñ ko soxla ci walu diine non lañ ko soxla ci walu politique tay xolal tay fu melni malaisie dañu demone ba rewmi tok tollu ci crise faaw yalla andi ku melni mahatir muhammad gis nga sur le plan économique bi mu ñëwé lamu teureulal rewma té rewma jëmna ci kanam leader day gaganti rew day dem ba rewmi tollu ci impasse mu taxaw tégaat len ci yoon wi xolal tay ku melni fatah la goulan ci turc koku kilifa la te kilifa gu bet jamono la ken musul won xelat ne ku melni dina genné turc te ba legui jomal na adina bi tuba bi ñep fatah la jomal na len tay te koku tay limi def waxuma la bir turc mais dafa daj adina bi danaka adina bi yeb la jappé dor adina bi yeb la jappé njabot alal ji te ba legui mom momu di wax ci ndess lay teud ci ndess lay teud plus de 60 ans teudul ci lal sacrifier adna li ci biram amul soxna aussi amul soxna gedd adna lepp ngir liguel yalla tabax ay universite ay hopitaux partout ci adina bi taxaw ko xamne mom vraiment dafa yeme donc kilifa yu mel nonu li ummatihim walil awtani aashu wa laysa lahum ila ad-dunya tilab lolou moy leader yi nga xam dañu sacrifier sen dund sacrifier banexu adina pour rek sen xet genn ci jafeñ pour sen xet jëm ci kanam to lolou moy li nga xamne mo lay duggal ci nga nek ci minal khalidin fa ila yumidin adna dotu la fatte parce que da nga def sacrifice suprême bo xamne ken defuko donc man tay japp na ne suñu devoir la ñi gëna jégué source yi kilifa diine yi nañu xolaat sen bop yaraat njabot gi yefi so bëgge nek sëriñ yoon wi xam nañ ko jaaral ci yoon wi demal jangi demal yar sa bop wutul gid boko defé rek problème bi am mais dafa doy nak seuk ñu gis nit ñi ñi nax di leen wax lo xamne du deug du yon nit ñu nopi koku complice nga te da ngay tricher nit bo gisee lu dul deug dang koy dénoncer kalimatu haqqin 'inda sultanin ja'ir mais lolu tay dafa jeex lu neex way wax ci diine ji lu neex way sos te kenn du ko weddi donc problème yoy lolu amna sallallahu muhammad lamine ma ngi wala sama jarba di sax commencé nañ afficher numéro téléphone yi ndax ñi doon top émission bi té amone yene dugg ci ñu mën sey dugg bismillah imam mohammed lamine drama juñu no am solo deug la
man dama wax ne Sénégal sénégalais yi ciat da leen a dugg ciat ñu baal ma ci waxin bi su fekkee ne jaaduwut li ma jublu ciat li mooy am ku mel ni Sidaj Malick am ku mel ni Khadim Rasoul dañ ko dañ leen tudd rek mais ñi baaxoon Sénégal ëpp na ñaar ñooñu waaw yàlla leen teral defal leen bayre ci seen liggéey waaye ñi baaxoon Sénégal ëpp na ñooñu ñu am ñu mel noonu ba pare daal di xëy-xëy rek wax ne mënuñoo mel ni ñoom nga xam ne sax boo waxee ne bo ko kii ne koo doon ñaax mu jéem a nuru Sidaj Malick nit ñu mere la te loolu bu ko Sidaj Malick gëmoon du nekk Sidaj Malick bu ko Serigne Touba gëmoon du nekk Serigne Khadim Rasoul parce que Serigne Touba bi mu ñëwee te xam ne mbaax len rek la ci nit mënutul nekk mooy ab yonent ñi fi baax ñëpp daf leen reconnaitre bëgg leen teral leen daal di ne man nag cër bu yées yonent rek soxla naa ko ñu cër bu mu laaj rek ñu ne ko nangamay tàng am ku mu def ko loolu moo tax nag mu ne Khadim Rasoul Sidaj Malick taalibe Cheikh Oumar Fouti Tall la taalibe Cheikh Ahmed Tidiane la te da ko te loolu nangu ba muy faatu loolu la bëgg waaye xamoon na ne mbaax yëmul ci ñooñu dégg la xamoon na ne nekk yonent dong la mun tëdd nekk mu wax ne li ma fas yéene mooy bu yomal xiyaamee fu yonent bi teggi tàngam bu ko fa tegee bu ko tegee ma teg ko fa bu sama tàngu matul fa mu toogante mu ne waxul Cheikh Ahmed Tidiane de yonent bi waxul Cheikh Ahmed Tidiane waxul Cheikh Oumar Fouti yonent bi la wax yonent bi la wax ne damaa bëgg bu yomal xiyaamee fu mu teggi tànkam bu ko tegee ma teg ko fa dégg la sama tànk nag mën naa yées ba sama waaye danaa ko fa teg dégg la loolu ñooñu ñooy nit ñooñu ñooy jullit waaye taxaw temm ne kenn mënatul mel ni diw loolu man pour man complot la bu ñu def pour xeex Sénégal est ce que loolu ma déedéet da nga wax léegi lu ma fàttali lu ma déggoon Sëñ Sambay radi allahu anhu wax ko ne dañuy wax naan sa sëriñ doo mel ni moom doo koro yooyu yëpp kenn du ko wax da ngay jéem a teg tànk fa mu tegoon tànk loolu mooy jom fan yi dañ ma wax dafa am benn mag ci këram mu defar benn néeg ne néeg bi nañ ko teg ci kaw am ku ñëw ne ah li yàtt nañu ko kenn mënu ko mu xool ko rek mer ne ko yëgal ci kaw nga defaraatal mu puj bi mu yëg ci kaw defar puj bi mu ne gars yi jël leen ko jël leen néeg bi ñu jël néeg bi waajaa nga ci kaw néeg bi ñu aj ko ci kaw moom ma nga ca kaw néeg ba daf ko doon wan ne nit dafa war a am jom njàmbaar goo xam ne ñi ngay xool fa ñu yegg da ngay xool ca gannaaw boo ci demul it yegsi ci ñoom li ngeen wax sànq ci mag ñi ngeen tudd Mame Diarra Bousso radiallahu anha wax nañu ni bu muy dem këram ñu laaj ko wala ci ni ñuy defee sunu aada ni di yab ak yu mel noonu kaamil bi li ubbi ne lenn rek moo ko jaaxal mooy aay bi yàlla wax ne yonent dootul ñëw aay bi moo ko jaaxal nda kon dana fi indi yonent waaye xoolal ki munu indi li ngeen wax tam ci mag ñooñu mais noonu la nu def te Seydou Hadji Malick si dégg naa ci seen cheikh mu wax ni daf daan wax ni seexee sama sëriñ mais yonent bi lañ ma royloo seexee sama sëriñ mais yonent bi lañ ma tegloo bët kon jàng mooy li ñu doon junj sànq am na foofu bu fa yeggee da ngay jël sa bët sànni ko ci Seydina Mouhamad salallahu alayhi wa sallam wa ma ataakum rasulu fa xusuhu wa ma nahaakum anhu fantehu waaye nax xale yi ni leen dëkk bële kenn mënu faa dem bunt ba tëj nañ ko kenn dootul dem te yow mi leen di dem bëgg yóbbu yaa ngi nelaw yow yeewooguloo waaye te ngaa libéré xale yi te dem ñu yar la te dégg naa ci seen cheikh mu ne am na ay baytu Seydou Hadji Malick fonkonte daan ko wax te mooy gën a firndeel crise bi mu ne yoon wi gars yi daan jaar pour dem ci borom bi yoon woowu dafa mel ni dafa dee dafa mel ni dafa tëj te li danger bi mooy ñi koy woote di ko donnante ay bandi lanu dañuy nax nit ñi comme yi ñuy wax rek ci seen solu sax seen ni ñuy mel liy feeñ dañ ci nax nit ñi te boo leen duggee bët ba miin leen jikko wuyu rek ngay fekk ci ñoom mata tariqu ahli tuqa waxat di daaha fajirun am fajirin garru bi zuhri fi ziyihim ahl al hawa wa tajarradu min kulli khulqin tahiri bépp jikko bu rafet rek dañ ko rafle amuñu ca benn te ba pare ñoom ñooy donnante affaire bi kon nga gis ne sëriñ bi ñu leen wax sànq tas naa duna te li ngeen wax ni sànq ci ñi nga xam ne ñooy cautionné danger yi ba ñu defe ni dëgg la loolu danger la asakitu an al haqi seytaanun axras yàlla bu waxee ni am ngeen ci Ibrahima royukaay bu rafet
ni sayyidna mohammed royal ma gayele bolé ci ibrahima ni mu ñu digelé bu jikko ju ba taxawé ñu and non la ñu digelé bu nakasadul nona ñewé ñu xulu ak koy def parce que ñëlé lañu waxon inna buraa minkum ñun doduñu sékk nak sékkante ak yam yeen jam wa bada baynana wa baynakumul wal baghdaa'u hatta tu'minu billah ibrahima ak groupam dañu déclarer gaay ak guerre ni len dotuñu ko sekk dotuñu nan ataya dotuñu dem lenté ngenté dotuñu dem lenté dejj ludul da ngeen delu ci wat tek sen tank fi ngeen waron tek sen tank lolou nak am nañ ci ay mak ñu bax ñuy mëna roy mais nit ñi dañ dul jangalé liñu wara jangalé lolou moy problème bi amna téré yo xamné tay kifaya turaghibina wëral ma programme yi xew wala lu melni masalikul jinan wëral ma tante yi ak xew xew yi est ce da nga fekk ñukay traité dafa am lo xamné boko waxé ni seigne touba radhiyallahu bindal nañu yobalu ndaw ñi tazawudu sighar soko jangalon xalé yi ñu def ko programme légui sénégal raw ci réew yi ci jikko ci nangul liggéey ci lenen def na tazawudu subban lu nek mag ñi bind nañ ko mais téré yi dañ ko dul waxal nit ñi lolu il faut ko ñu waxante deug ñi wax na yalla tax ñuy wax di wax xalé yi programme bi nga xamné deug deug mo len tek ci yoon wi nga xamné mom la borom bi bëgg xam nga tay ki nu ngi waxati mam tierno ibrahima fati radiyallahu anhu ci li ñu doon wax legi mais mom royu kay la ci bi muy sos darul mu'ti def ko sos so xamné kenn musu fa dëkk bi muy sos dëkk bi dafa ñew ba ci fofu mu nek mak bamu fu fekk mu laaj ko niko all bi ndax ma ses nako gor koko neku fi mak ma defena bu amul témir at jégenako fi la dëkk xawma sama baye fi la dëkkon waye all bi kenn musu ko gor all bala gor dëkk ko moy darul mu'ti parce que ñoom bëgguñu won togn bëgguñu déranger kenn mais dëkk ba bam ko sosé ba dëkk fi bamu nek dëkk bu fa nit toxusé ñu xam la mien la bu la gisul ci jakka ji ngay julli ci da fa lay wax yëkëdil sey nek té nga toxu dëgg la lolu mu déllu ci inna buraa minkum da ngay tek sa tank fi nga xamni mom lañ bëgg ku fa tek tank mënoko tank ñu taggo yobal amna fi dëkk bu mak bo xamné kilifa gu mak yagulo génné na fa ben kilifa bo xamné daf ko dakk mu génné dëkk bi parce que ni mu day def ay njabotam ci walu tiaxan taxna mu ne ko da ngay génné dëkk bi ma ak yow duñ fi dëkk lolu kon senegal amna ci ay royu kay gis nañ fi dëkk bo xamné tay mais amna ay tiaxanu kay ak ay mbumba yu bëri yo xamné mais ben kilifa ñew ni sama bakkan la ci tek ñang ni won du fi joggé mu xaré ak ñom yalla may ko ndam mu sétal lepp lepp mu téré ko fa kon ñun am nañu ay royu kay bayil lañ fi ndono lu ñu mala roy mais kan mo ni jël ci suñu loxo japp ci ba yobuñu ci ndono li li ngeen waxon sank nak du neex mais daf ci nek intérêt yi dafa yobbi nit ñi bañu faté li ñu taxone jog te gis nga yalla bu la ñoré nga jubal ci mom dana metti nak mais bo eggé rek aduna moy ñew ci sa kanam djibulu ci yow té su boba sax danaka dang ki jilat tassaré ko ci jamm yalla yi tudde nga légui cheikh fathla goulen gis na ci ben texte mu né mom aljana ju mu na ra dem fekku fa julit yi fekku fa jamm yalla yi soxlawul aljana bobu mom bu manam bëggul dem aljana fekku fa nit ñi nit ñi la bëggu ñu dem aljana kon fatina bop kon mu delu ci li nga waxone ne sen dundu ñom dañ ko jaglé nit ñi mais dundu ñu pour sen bop lolu c'est yabdi dana crise bi nak moy légui gaay dañu bëgg dundu pour sen bop té lolu amul solo ndax kër yu rafet yi do ci am téméri kër auto yu cher yu rafet yi do ci am lu mat juroom ñaar mbasé yi bari wul soxna yi bu féké bëgg gaayam ci lu dagan mëno ci passé ñent sa dundu ëppul téméri at kon yëfi daf la du yëfu nit té gis nga yéfer bi nga xamni gëmul yalla tuba bi ngay auto bi ngay dawal mu cher lol ta rafet xam nga ben nga ci am wala ñaar tuba bi usine la ci am usine kër gu rafet gi li ci nek yépp tuba ba mom usine bi yépp yéfer bi mom usine bi kon yow bo amé xel da ngay dello wat ci xel ji li sayyidna muhammad waxon sallallahu alayhi wasallam ni aduna bi dañ fi ñew pour test buñu paré ñu défar rapport yi ëlëk ku nek ñu tégal la ni la sa rapport mi ngi ni ku lekone ba reg nak ci yifi aduna yi su boba yalla nga agni te lolou alquran wax nañu ne kep ko xamni ñew nga sa rapport tege fam wara tege soko jappé damay soko jappé sa xol da fay sedd waye nak wa maman utiya kitabahu bishimalihi ko
la cey mujj rek ya lay teñi lamuta kitabiya ak ne lolu amna solo imam lolu amna solo xamna mbokk yi don bëgg dugg ci émission bi dama def dañu am jafé ci cerveau bi jafé ñu ngoy jéggulu parce que xamna né ñakul amono ñu bëgg dugg ci mais ba légui kenn watul ñu ci jéggul baax ba imam bala ma jox mohammed lamine damay laaj ben laaj légui ñu ci don ñu bari ci sëriñ ñu fi tuddu légui est-ce que complot amul digënté ñenn politiciens yi ak ñenn sëriñ ci pour foyer sénégalais yi li nga doon wax légui légui loolu nga doon jung légui ba man pour man est-ce que ñenn sëriñ ci ak ñenn gouvernement jël nañ au sérieux sénégalais c'est-à-dire xétu xew xew diiné yi am légui nga xamné bala ñew bureau ministre bu nek lettre dana fa dem dana fa dem sonal len man ben ministre néna ma bi mu falok légui limu jot ci ay lettre daf doon saboter limu jot ci ay lettre xamul lan bon bu ñewé kilifa diiné gi li seigne touba wax ay riwaya lay wax yofu bopam lay wax ay mbokam ak luy tax ñu naw ko waye du fa police bi ñu jox occasion mu def fa campagne est-ce que lolu lu sérieux la est-ce que lolu deug lu sérieux la lo xamné war nañ ko bayyi mu jall man dama japp né kilifa diiné yi ñun ñi ñu tuddé kilifa diiné ñun ñepp ay kilifa diiné lañ deug la ay oustaz lañ su fekké politique dafa am ngariñ bobu ba taxna ku xass falu duñ ko may jam lu té ñu fal wut fal bu ben yo parce que lolu mo xew li xew moy fi ko fi falu am problème parce que boy falu rek oustaz yi ak serigne yi dal di commencer rank di jël say adresse di jël audience di bin lettre légui comme légui ñun mënu ñu leena ñak mënu ñoo ñak ci xewal ga yor lu té kon ben rek ñu far politique ben voilà waaw lolu xeyna jangat yi du doon ben ci nit ñi ñi gisé serigne bi ci rew mi la bok motax toujours may bëgg ñuy wax serigne di wax serigne lo parce que man toujours kima gis ne serigne la amna lool bu ko défé fam koy ték da fay bax serigne bi nga xamné tay mu ngi def liko yon sante li l'islam xaar ci mom mi ngi koy def koku tay bu nit jëflanté ak mom ci luy baxal mission man dama koy rafetlu mais serigne bi nga xamné nak mom da fay naxaté rek que serigne touba waxon la ndëg sërëx la koku li ci ëpp ñoy sonal ñi ngay wax mais serigne deug da ko top sax bëgg ko jox dara gis ko jafé la man dem na ci benn kilifa diiné ci Sénégal billahi alladhi la ilaha illahu pour ma égg ci mom dafa xatone top ba dafa jafé la fa nek ci ay nit yor alal duñ ko jox bari trop takusan jot tassante ak may doga ex ci mom te bobu xawna nu minante ndax dañ mako présenter ni jangale ko alcorane la defu bëgg ni ci alcorane mu nuyu ma rek waxul dara ki sa ci mom geey ma ni ma takusan jot soxlaatul ci yef yi dara ñu tejj bunti ñeeroon sen xaas yef fa lañu nek mu dem julli ci kon nga gis ne tay koku nga xamni serigne la nga jox alal jo xamni ni tax nga jox ko dañ ci am droit parce que alalu rew mi la mo xam chef de l'état la mo xam keneen nga jox mu delo ko ci l'islam koku dafa dagan man dama ci encourager ñep mais ki nga xamni nak mom intérêt bopam moko tegg taxa juk bëgg na tabax kërëm bëgg na dund te nangu wul liggéey di dajalé pour am xaaliss koku lolu bu ngeen ci andando lolu complicité bu graw la crime la sax parce que yeene ngi lek ci diiné lo xamni dafa haram tay def xew bo xamne dajal nga fi nit ñi te delo wo len ci yalla nga dajale ci alal joju dafa haram li nga len dajale yit su fekke fola dafa haram te nak xew diine yi legi fo mo ci upp legi bo dajale nit ñi pour sayyidna muhammad sallallahu alayhi wasallam waaw ma laaj le cheikh dramal imam est ce que sayyidna muhammad masna tok ak talibem ya wala mag ñu bax ñu fi tuddu jetaay bu xumbu lol ndax masna am sen jetaay dawul xumbu da daan yaru sen jetaay musul xumbu jetaay ya dafa daan yaru te legui bari na jetaay juñu yo xamne jetaay bi day xumbu waye du yaru jetaay nak bu yarawul boko delo ci sayyida muhammad du dem sa jetaay bop la dañu nan mag ñi fekk waruñu wax mag ñi suñu bop lañu wara wax tay du sayyid haji malik du maulana cheikhul khadim du cheikh abdul khadir jane ak ñu mbokalon eutu sayyida muhammad kenn ko xamne buñ la netile jetaayam dañu wax xumbay bu mu xumba ak lenen dedet ñom dañu bëggoon sayyidna muhammad ba alquran sax ku ko ci jang bu sa dom dé sax ñëméwul lako wax netti nañ ni kenn ci magu dembe mam rawan gom bu daan jang alquran bo ñëwé fekk mu jang xol da ngay déllu wat parce que buy jang alquran du wax ak mom
domam autoray bi ray ko mam Idrissa yek ci autoray bi dagate ko ñu gis ko daw biñ koy wax ci xabar bi ñu ñew fekk mu jangal ku ñew rek wañé ko wat mënoko ko wax bi mu paré mu né dafa melni dafa am ñu soxla won wax yu mel non ñu netali ko histoire bi mu né lolu kay du dara yalla ko bindoon jël nako koku luñ ci wax mag ñi lolu lañ doon dund kon dañu wara delosi wat yoyu wax ko xalé yi ti bayyi mbumbay mi parce que mbumbay mi taxna complicité bi deugër parce que buñu démé ba liñ ko waxé won sank xamé wuñu jéri ji ak geejji deug deug ëppna tay da ngay ñew ci jotaay biñu tuddé ni sé jotaay sé da Muhammad sallallahu alayhi wasallam mais li ngay gis mëno ko xamé ak jotaay iblis mais lolu c'est dangereux kilifa yépp tok ñu né grawul parce que bu grawon sëriñ bi téré ko té lég lég sëriñ bi otage lay doon otage lay doon parce que lobby bi ci gannaaw duñu ko may mu téré fami sino bu téré fami ñu dem bayiko fi sété benen kilifa Sénégal amna fi mag ño xamné tay buñu dé sét borom yi mbolo ño fi gëna néwlé ay mbolo mais ño fi gëna ték sen tank fa sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam deug deug bëggoon ko fa ték tank ci suñu jamono yi nga xamné mo mujj wala jamono yuñu masel sëriñ bu ci bëgg jëfëndiko sharia pire sa gëw da fay wét mais boko tégué ci bu neex bi am yëf yi Mumbai ku né def limu saña def su boba ñëpp dañuy ñëw parce que bakkan yi ño fay dundé té bakkan boko topé fam lu yobbu du bax lolu nak deug deug nit ñi dañuy muju nek otage pour ñaar ki ci diiné ji la ko jaaré ki ni ci aduna ji la ko jaaré mais ñom ñaar ñep buñu jaaroon farñ fañu wara jaar dañu jël alal ji duggal ko ci mission wul islam parce que alal ji ci poste état bi tam sëriñ bi daf ci cotiser day fay impôt ñeneen ñi da fay impôt kon buñ ko dajalé bismillah mbokk war nañ ci délo ñu dundal ci l'islam bismillah ma Samba Diagne Moussa Badiane Moussa Badiane wa Moussa ma ngi wote ci ci geejju way wa kay Badiane del je sante di julli ci yonentou bu tadimi salatu wassalam ci contant ci waxtanu diine man dina ci bëggone wax rek moy te dafa am lo xamne dama ko deggene ci wax sank ba tay wa lu jikko yi serigne ci ñu xam ñom lañu wax serigne jiti diine su fekkante ne digeen di wax waxtanu diine di wax lan la yalla wax lolu mën na leen deglu am jangala mais bu ngeen de wax ci ñi il faut bien tim ngeen am xamul mu ko won waxe ci wolof mënu wax sit mais comme que dañu wax dañu waxante deug rek ngeen am lo xamne bi ngeen di wax ni nga xamne ñom ngeen di wax ni serigne bi xamne ñom ñoo tayji li ngeen wax ni ñepp ñoko bokk fekke ngeen wax leen deug ngeen wax suñu mëna wax turit ngeen wax ba fu mu joge ak naka mom parce que dafa yoon ba nafaale serigne sit ci wax ji natango bi nga dina dakalo mu yor yere comme ci lu nar mi ngi wax ci serigne mi ngi wax ci njub mi ngi wax ci tegg ni ni waxe mais mom tu na xol tegg ni ni waxe ak ni xëti bi wax di ci bopam di wone bopam lolu moy bi xamne moy yakal tay ji ci Senegal lañu wax serigne ci ñi nga xamne ñoom ngeen bëgg wax leen leen ni yeen li ngeen di def leen ni def amna ay serigne yu nekk ci dëkk bi di doxal njub di wone njub sombu yoonte bi alayhi salatu wassalam ni saare li xam non la ko yalla yoni ñooñu da ngeen leen di wo ngeen wax leen ci seen tour ngeen diukat bu ngeen wax tour leen ngeen diukat ni muy jangale diine deppul na ak li xam non la yoonte bi andi yalla jox ko mom li xam non moy borom diine ñoo moy li nga xam ne moy defar Senegal moy tax ëlëk ku nekk dina xam ne mom mi su taxawé ci njub dañ yëkkat to wax ko xam nga tay jëmon dafa xawna xari parce que kenn def njub di yëkkati la wala la model ñu xam ñu def lu baax jël leen ne ngeen teg leen model te bu ngeen di wax affaire diine wax leen di wax leen ku fi nekk yëpp bu leen yemal rek ci Serigne Touba ak Alhaji Malick ñoom rek nekk ñu fi am na ñu doon jitu ñoo xam ne def nañu lu raw li mu def wala toll li mu def wala li ko gëdd yees yàlla mooy tëddul lu ko neexe mais kenn du tuutale rek moo tax baax na loolu nit mën na tuutale baax le dëgg la nit mën na barile baax le dëgg la ñoo mën a pour xas leen déedéet dama ñu war pour jàpp déedéet gën ñu gindi dëgg la dëgg la li ngeen di wax rafet na trop mais gën ngeen ko rafetal mooy ngeen jël ñi nga xam ne ñoom ñu ngi taxaw ci diine di ko def mu vraiment mu nekk lu yéeme li ñu nangu ngeen ñu wane leen leen ñii xaj na bu ngeen waxee benn sa xaj na mu yàq te yàq jox taxul ngeen ci mais jël leen ñi nga xam ne ñu ngi def defi ñu jub ñu ngi wax waxu ñu jub ngeen ne ñii kat ñu ngi def njëf ñu jub loolu dina dimbali sama yaakaar la dëgg la dëgg la dëgg la dëgg la dëgg la yaakaar nga xaj na mën na dina defar dëgg la ma dugg ci waxal loolu dëgg la dëgg la dëgg la parce que bu ngeen bëggee defar jikko ji jël leen ñi nga xam ne seen jikko ci diine
nit def dara mu xam ko xam ne diw la mu ñëw ci jàkk ji ne naan maa baalu xawmin lan la nit mën a defee nangam kon li ñuy yitteel du tudd turu nit ki mais jikko ji la ñuy wax ba mu xam ko ku ca nekk ku ne dana ko bismillah mbokk mi bismillah bismillah mbokk mi bismillah mbokk mi mel ni dajj na de kon loolu rek laa dul d' accord ak moom mooy ñun dañuy wax d' abord Sénégal ñu baax bari nañ fi ba léegi ñu baax nga fi am waaye dafa am rax gu ci dugg rax gi itam foog ñu wax ko léegi nag du jar nga naan diw yaa rax rax gi waaye dañuy wane rax gi ba ku ko nekk xam ko loolu lañ ciy jëm donc loolu rek laa wuuteeg moom ci li mu wax mais li mu wax yëpp d' accord naa ci wax dëgg yàlla am na droit dugg ci émission bi ñu wax ñun tam ay nit lañ rek mën nañoo wax lu jaadu mën nañu wax lu jaaduwul li bon rek mooy ñu wax ko te tey ko waaye su fekkee dañoo juum loolu yàlla mën nañ ko jëg imam bismillah waaw macha allah intervention am na solo am solo la def waaye mag ñi baax ñi Sénégal dafa bari lool ba xam bu ñu doon tudd kenn par kenn day bari 4 heures de temps de doy pour ñu jeexal parce que yàlla bind noonu Sénégal tey génération bii fi nekk rek ku ko doon lim ci ay nit ñu baax ay sëriñ su baax doo fi jóg man nag wax bi fil xaqiqa bu ñu fi toogee ëllëg dañuy am ak yàlla beneen wax sëriñ baax na sëriñ sëriñ lu baaxul mag ñi wax nañ ko jàng nañ ko fi léegi bismillah mbokk bi bismillah salaamaaleykum aleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi sant yàlla baax Moustapha bi Diédio waay sëñ Moustapha bismillah waa ji doon wax rek laa dégg waxam maa ngi nii loolu tax ma ne naa woote bismillah yonent bi ji dane alfitnatu naimatu laana allahu man ay xasaara maanaam li ngeen di wax dafa rafet te arab nee na al isharatu takfiri man lu li ma naqala naam c'est dommage lu am solo la waaw dëgg la dëgg la xam nga nit bu waxee wax boo xam ni moom la war a wax teg ko fi mu ko war a teg am na noo koy interprété moo tax intervention bi am na solo parce que bëgg mën na orienté foo xam ne taxul woon ñu jóg ndax li ñu fi wax li ci bari alquran hadis bismillah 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 mbokk bismillah mbokk mi dagg na fa am problème tey ah problème sëriñ la sëriñ bi am na problème quand même bismillah xam nga ni sayyidina mohammed doon jàngale mag ñi di ko jàngale loolu la ñu fi nettali gis nga nag dëgg moom bu jibee rek faaw ñu yëg ne dëgg moo jib toog fii nag di wax wax joo xam ne da ngay nettali waxu jàmbur di ci dox yitte wala di ci dunu ci fekk dañu koy wax ni ñu ko fekkee seen i borom binde ko noonu lii ñu tiim mag ñi ñoo ko bind ki fay turaaxi bi na seen xaaji malik moo ko bind masali bismillah mbokk bi salaamaaleykum aleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi sant yàlla baax ngi leen di siyaare yàlla yàlla nangu ziar bi yaraxatlu émission bi bu baax bismillah di leen ci ndokkeel it li ngeen def lu baax la waaye noonu nga wax rek noonu la réew mi ku fi wax rek bari na wax joo xam ne ji bu dee donte lee dëggalaat bu na ree juru ay jaratu ko nag dëgg la te lu ñu mënti wut ci réew mi lu ñu jàmm rek jàmm ko kat dëgg la dëgg la dëgg la te lu waay am diine ak lu ñu gis nañ fi réew yi wër yëpp a ngi tàkk dëgg la te diine ji ame nañ ko bëggee te jàmm amu fi amuñu dara dëgg la te diine mënee si koo def ci lu ñu jàmm dëgg la dëgg la te alxuraan kat ñëpp la waxal waaye citewul amul kenn kul cité ni yow tiw dëgg la ba ñu ñëw seen pour ci alxuraan sax ñu ne alxuraan andi na lépp
waye nak do xam nuñ ko ëndé yow sa dégg agu fa dëgg la ci ben exemple ben docteur bu ñu won mom arfan andi wul problème wax ko ben alim mu ne ko no tudd mu ne ko koko mu ne ko yow ko sa tour sax dafa ñëw fa wa taro ko ba xay man te juma xana jangoko dëgg la waye kulan la waxal tuddal tour ko dafa lay duggal rek dafa lu émission lolu ñu passé nañ bokk inshallah dafa nek waye émission do rja dëgg lolu xam la réew mi kenn ku ne xam ñu tedd dëgg la wax ci diiné bu mu waxé bu wax jogé ku ne xam nga ci ko mom ku ne xam nga man nga ci gis sa bop ni ah man kat na fasat jëm ndax ma mel melokan yu rafet yi dëgg la na moy tu ndax ma baña mel melokan bokk ci melokan yu ñaal do mo ñuy awatelo moy jëmale kanam dëgg la ak waxtaan lay jur jamm rek inshallah parce que yusuf sallallahu alayhi wasallam inshallah jibril de nako ni ba diw na fakkala diw na fakkala ci jakka ji dafa tax mu taxaw ci minbar wala yow diw jogal dëgg ci sutura le dinen sutura ko jir kenn waxul nga fekk deug nga diko teggi kenn waxul lool waye nak wax deug sax na nga am nokay waxe deug la deug la boko waxe deug sa deug ko bu ñu bari do deug la deug la te ya nek ci deug deug la deug la kon nak nañu fexé ba dal yalla nañu yalla jappale jappale inshallah inshallah ñu soobi nañu leen ñaanal yalla gëna leral seen xol amin ñu gëna mëna dekk ndax it wax deug man da ngeen may yeen sax man xamna ni man mënumako man mënuma tok fofu def émission parce que yeen say réaction yi dal dalay xawa jaaxal sax jere ngeen def ñu ngi ziaré jere jeuf bakk mi jere jeuf bakk mi inshallah ñu gëna bayante xel rek inshallah nak rek gay waral rag deug la deug la da bind ra ak kef mas wo ko ni bu ko kenn mas wala grammaire demul ni ñu jox ko dongay ñu ne mu ni jangaleen ñi naan reg ñi naan rag ñi naan reg ñi naan rag mu ne ah reg gay waaw lool rek la ci bëggona tan jere jëf bokk yi jere jëf bokk yi loolu bay nañ ko xel ñu bayante xel rek inshallah ñun fasiyene wuñu émission bi luy fitnal sénégal di fi jaaré inshallah ndax yene ji ñu am ci émission bi mo yokku benno gi nek senegal yok dugulante gi mais yok jamm ji lolou mo ci suñu yene te lolou lañu dox bu soob yalla duñ fi def mukk bu soob yalla te tay ko lo xamne fitna senegal man na ci jaar li fi bon nak ci rew mi buñ ko xamé dañ ko wax inshallah ak kuko meuna def nak duñ ko duñ tuddu turam mais dañ wax ni li bon na te ñing koy def war bi yahna dafa melni heure bi mo don waji jeex wax na deug mbokk ma nga taggu parce que sama technicien yi ma jox waaw ñu ngi taggo di ñuy ñepp rawtina wa cité fadia ak suñu groupe scolaire aminu tubintu wax bi ak maître yi fa nek yeb waye di waxat rek ne leg leg da ngay gis ko xamne dañu koy ragal lo sax badu wax limu wara wax yoyu nañ ko moytu mak ñi liñu waxon nañ leen ko netti nit ñu djub ci waye suñu bëgge rek di def ni yoyu ay jeul baaxul amul njariñ senegal jamm fi am mak ñi liñu wax ñoko netti li te dañ koy netti rek te bañ koy wax tabax senegal lañ ci djublu won lañu tabaxa won senegal nak soko ci sona nañ ci delu wat ñu naala ay nga indi yow ya na ra indi ay il faut que mu leer deug bu ci leer dañ ko waxante Seyd Hadji Malick neena nañ jaar fi Seyd Touba neena nañu jaar fi nga nan ni fi jaar nangam mané ñom lañu wax lañu gëna gëm alquran hadith yoy lañu gëm li ci dess nañu yenente jam te xamne senegal jam rek mo fi am inshallah di ñaanalat kër gi di jam di ñaan subhanahu wa ta'ala yal nañu may dégg ak top mo lamine nga tag jere jëf Mohamed si kaddu yu am solo yi fitna dal likoy jur moy baye diglu lu bax téré lu bon fitna likoy jur ci rew moy nga gis ñu jadd yoon te doleen wax jadd ngeen yoon sunna li fitna likoy jur moy ñu bayyi njangale mi nga xamne mom la suñu mam yu baax yi nekkon ñu bayiko d'ailleurs ñu ngi ci fitna sax nak li ñuy dund fitna mënu ko wess te pour ñu delu ci nak ñu deñ ci faaw ñu teggu wat ci yoon wi faaw ñu teggu ci njangale diine ji ñu am jamm jere jeuf mohammed lamine drane mbokk mi yeen ñi doon top émission bi jotaay bi ngeen togon yalla bu mu neen yalla nako yalla jappé jotaay jaamu yalla su ko defé ñun ñep ñu and ñaanal suñu jarbaat yi nek ci technique bi di liggéey bu rafet bi bëgg rek ngeen bëgg rek ngeen xam seen diiné ndax ngeen mëna taxaw seen réew lu ngeen fi dégg té muy yiw yalla na yalla xéewal leen ngeen mën ko jëfé ñoom tay mom da ngeen ñukoy baal rek ndax kullu ibn adama khata wa khairul khata'in at-tawwabun ma ngi leen jox dajé kon aljuma yi ñew ci 9h bu soobé yalla képp ko xamné émission bi rawna la mën nga ko dabu dimanche ci 7h30 ba boba yalla nagn ko fekke ak tal assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh سبحانه يعلم كل ما خفي فاجتنب الإثم الجلي والخفي